Comment faire pour supprimer son page Facebook? Alors, reste avec moi jusqu'à la fin pour découvrir cette option. Salam sama gars yi nuyu naa leen si yaax leen alors tey ñi amaan mbégte kontaan di leen dalaat seen YouTube Perso Astuce ñëwaat ngeen si beneen sujet mi comment faire pour supprimer son page Facebook. balaa ñu tàmbali fekkee ku bees nga seen ñu ngi lay invité pour nga abonné wu right now et activer cloche notification pour vidéo bi ñu dugal nga bokk ci njëkk jot pour def loolu nag lu yomb la dañuy ñëw Facebook ensuite ñu ñëw susu si menu bi ensuite ñu dem fu ci paramètre ñu dugg paramètre ensuite avant tout da ngay xool ba xam compte bu mu nekk di la signaler si kaw ndax page boobu nga bëgg supprimer ou pas fekkee nekkul page boobu nga bëgg supprimer lay def non da ngay def changer de profil changer profil bi nga connecté profil bu nga bëgg supprimer ensuite boo xoolee nag ba xam ne page boobu nga bëgg supprimer li ñuy def mooy dañuy wàcc fi ñëw fi ñu def ni accès et contrôle ñu cliqué ko ensuite dalay utile deux options bi si njëkk mooy désactiver la page bii nag désactiver la page mooy comme ça yow sa page Facebook am na ay problème yu si nekk bëgg nga ko régler te bëggoo mu nekk en ligne jamono bi nga def ko désactiver en ce moment mais pour ñu suñu cas supprimer la ñuy def dañuy wàcc suñu def supprimer ensuite ñu xaar mu rechercher daf lay utile page bi Facebook daf lay demande lan moo tax nga bëgg supprimer sa Facebook bi moom par défaut dalay utile ay réponse automatique réponse yaa nekk nii mais su fekkee ne nag réponse yi li tax mu utile la ko mooy fekkee ne yii réponse yi mu la utile nii benn moo tax nga bëgg supprimer sa page mën nga cliquer xoolal fekkee benn nang si nga cliquer boobu noonu su paree Facebook moom dañ la aider pour loolu noonu nga doon ragal ba taxoon nga bëgg ko supprimer ñoom dañ leen la séeréel loolu noonu mais pour ñun suñu cas compte bi dañ ko tijji woon juste pour wan leen ndax ngay def pour créer page Facebook mais amuñ ci woon bëgguñ ko woon use léegi li ñuy def mooy dañuy ñëw suuf ñu def continue léegi nag mu aussi ñu doo option mu ne avant ñuy supprimer compte bi ñu jël information yi nekk ñi def ko archive pour kaaw fekkee information yi nekkoon ci compte bi daf ñu intéressé ñu mën koo garder wala beneen bi deuxième bi ñu télécharger information yi mais malgré fii benn photo moo fi nekk mooy photo bu ñu def photo de profil moom ko fi nekk tamit photo boobu noonu ñu ngi ko yor léegi nag lii daf lay dimbali pour fekkoon ni yow sa page da am na yu bëri yoo si kii woon yoo si publié woon donc koy mën a télécharger automatiquement nga am ko mais moom fii ñu kaa dañuy def si biir mi ensuite mu laaj la sa mot de passe léegi dañuy pause ñu def suñu mot de passe léegi def nañ suñu mot de passe fii nag boo xalaat yi da nga xam ne man vidéo bi mu naan wane nan nga def bu gis sa page Facebook foofu def laaju moom mot de passe mais mot de passe bi may laaj nii mooy mot de passe bu ma tijjee sama compte Facebook léegi li may def mooy damay def supprimer ensuite ñu def supprimer ok mooy suñu page bi Facebook dafa ñuy signaler ne suñu page Facebook dinañ ko téye durant 30 jours comme yow mi supprimer sa photo wala sa vidéo temps bi muy def si gorbee bi comme temps boobu noonu page bi dana ko durer si Facebook bi diggante boobu noonu soo ko bëggee annuler supprimer bi donc ko mën a annuler léegi nag fii nooy def mooy da ngay connecté waat sa compte Facebook bu page bi nekkoon moom ngay connecté nga duggaat continuer si Facebook lu fekkee compte boobu noonu goo ko connecté tamit voilà nga récupérer beneen compte Facebook wala nga créer beneen compte Facebook mooy nga def mot de passe oublié fekkee xamoon ni ñuy créer compte Facebook mën nga di dem ci description bi numéro 1 bi da nga ko fekk vidéo boo cliquer si numéro 1 bi da nga gis vidéo bu ma waxee ndax ngay def ba créer Facebook numéro 2 bi da nga gis vidéo bu may waxee ndax ngay def ba récupérer sa compte Facebook kon gars yi tey li la isiloon bu fekkee vidéo bi neex na la mun nga aimer nga wax sa xalaat ci commentaire yi jaa ngeen jëf